ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo ba ngeen jëf. te rawatina jumaa ji Tuubaa Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool ñu bari sax ci ñi xamut dañuy wax naan jumaa yu bari yeeg xaalis bañ ci def fekk lu am maanaam jumaa Tuubaa lu ñu ci def rek doyut ndax Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool. gis naa ci mbindam mi ngi ci téere bi ñu tuddee Jawaami'ul Kalim nga xam ne àgg na ci wax ne ku ko sikk sama jumaa ji ku sikk ne dana taxaw yàlla ci moom nga sikk sàkk waaw da ko daa réyoon ci moom la. gis naa itam Cheikh Sidi Ahmad wul du ismu ci téere bi mu tuddee maqalat bil hadisaat wax ne sëñ bi daana wax ne sama jumaa ji de bis bu àggee lu bari soppeeku gu rëy dana am ci lislaam ko ñëpp gis. boo gisee daanaka xalifa yi fi jaar kenn ku rek bu ñëwee yitteem mooy nekk ci di defar ak defaraat. borom Daarul Muxti mi itam am na nettali bu ñuy nettali boo xam ni moom day wax ne ci jumaa yi mbirum jumaa ji ci la amee lu rëy loo xam ni ñu bari amuñu ko te mooy boobu sëñ bi da ko woolu ne ko bi jumaa Njaaréem ji ak guerre ne ko dama bëgg nu tàmbali jumaa ji Tuubaa. nee na borom Daarul Muxti wax ko ne ko xanaa kon de dañ ci sàkku ndigal ci tubaab bi ndax boobu sëñ bi résidence surveillée dana bu jëkkee ki tabax jumaa tubaab bi mën nañ ko bañ a amu ci autorisation te boobu mën nañ ko ñëw fekk mën nañ ko jàppaat sax nag résidence surveillée dana ko léegi borom Daarul Muxti moo tax ne ko kon xanaa dañ ci sàkku ndigal ci tubaab bi def demande bu sëñ bi mer ci wax jooju mer nee na ba jug bàyyi ko ci ëllëg sa nee na borom Daarul Muxti nee na mu waat ko ne ko man sama jumaa ji ci Tuubaa laa bëgg ñu tàmbali ko borom Daaru waxaat ko la mu ko wax ne ko kon xanaa nañ ci sàkku ndigal ci tubaab bi nee na sëñ bi ne cel meraay moo xam ne bu fekkoon dem fukk la mer tey ñaar fukk la meroon mer ba jug bàyyi ko bu mot maa mer gi mooy tàng rek tàng lool. ñetteelu fan ba nee na mu woo ko ne ko jumaa ji daa bëgg ñu tàmbali ko borom Daaru waxati ko la mu ko wax rek ndax loolu mooy xalaatam ne ko dama bëgg kon nan ci sàkku ndigal ci tubaab bi ne sëñ bi bu fekkoon dem bu ñaar fukk la mer tey moom ñeent fukk la mer mu rëy ne cet mu yàgg nee na mu woo ko ne ko kaan dem nee ba ci digg kër gi mu am fu mu ko taxawloo nee na yu mu taxawee sëñ bi won ko lawhul mahfuus nee na mu gis ko yër ko ba gis la ca ne lépp mu ubbil ko geneen wet ga nen de ñaari wet nee na mu xool geneen wetu ñaareel ga nag nee na ca la fekk mbirum jumaa ji ne yàlla may na ko te dana taxaw te dana àgg may gi ko yàlla may te mu wër ko ne dana am loolu moo tax maanaam tubaab yeeg yooyu gis doon seen yoon nekku ci buñ ci ànd dana am loolu mooy tax sëñ bi doon tàkk moo tax borom Daaru Muxti daal ne ci la amee loolu ci mbirum jumaa ji loolu sëñ Mourou Sow la ko doon wax ki mu ko nettali muy sëñ Xuddoos ñaan moom ki ko nettali muy sëñ ma jabel ak bëkk néegu borom Daaru Muxti boo xam ni moom daa dégg mbir ma bañ ko waxtaan du ko dégg kon sëñ bi jumaa ji ñor na ko moo tax xalifa yi fi jaar ku ci ne di ci